li ma duggal ci métier bi dama amoon benn xarit mu jugee Ndar mais xamante wuñu Cees Ndar lañu xamante ndax sama sœur foofu lay sëy yàlla def ñu nekk ay xarit ndeke moom loolu lay dund Ndar man xaw ma ko mais yàgg nañu nekk Ndar ba benn jour mu ne ma dafa am benn soirée muy samedi mu ne ma ne jëm li ma lay wax ni yàgg na de ay ñaar fukki at ak nangam ma ne ko mu ne ma waaw ñu dem ci soirée bi ba ay 1h 2h ma ne ko man damay ñibbi ndax damaa gëmmeentu mu ne ma doo ñibbi ndax damaa am fii samay xarit yoo xam ne ay góor lañu ay tubaab lañu sax mu ne ma dama la ci boole kenn nga ànd ak moom mu may la xaalis ma ne ko yow cagatu ngay def kon mu ne ma du ma la nëbb dëgg la ma ne ko man du ma jaay sama bopp mu ne ma kii mën na laa may lu ne ma ne ko wante du xëy rek may ma xaalis am na lu mu bëgg ma dund kook moom te man yooyu duma ko def mu ne ma ne ko parce que man jànk laa xale bu ndaw laa juruma defuma dara kon duma dem di asaaloo sama yaram mu ne ma ne ko waaw léegi mu boole ma ak tubaab bi ñu waxtaan mu ne ma léegi est-ce que kon yow di ngay mën a ñëw di ma fóotal ma ne ko amul problème yàlla def mooy fóotal tubaab bi di ko fóotal ba benn jour ma ñëw mu daan ne ma fóot ba pare mu ne ma tey doo dem tey da ngay yendu ma ne ko déedéet bàyyi ma ñibbi rek mu ne ma déedéet yendul ndeke moom am na lu mu programmé waa ji indi xam nga man du ma naan sàngara mu indi sucré ndeke da cee def ay comprimé xam nga tëdde ma ba ma jël ci ëmb xam nga loolu garaaw la ma toog ay 2 mois gisuma baax ma dem hôpital ñu ne ma dangaa ëmb bu Ndar ma wër waa ji ba gis ko ma ne ko kon yow danga maa drogué ba tëdde ma mu ne ma waaw ndax yow ku la gis rafet nga am nga talent bi commencé di exprimer ma ne ko wante yow soo ma bëggoon nga tuub mën nga ma takk ma doon sa jabar wante lii nga ma def dama lay bàyyeeg yàlla duma ci xuloo duma ci xeex mu ne wante moom tamit après wax dëgg yàlla bàyyiwu ma defal na ma lu ne ba sama doom juddu ma am doom bu jigéen mu ne léegi moom da koy tuddee magam ma ne ko mu ne man sama sœur dafa décédé ma ne ko man duma ko tuddee sa mag mu ne wante kii jigéen góor moo mën a tudd ma ne ko man soo tuddee man tamit sama wàll dina am keneen ku ma ko tuddee léegi ñu nekk ci affaire bi mu ne ma léegi dama lay may 300 000 pour ba man ma bañ a tuddee kenn ma bàyyi benn tur ma d'accord ak moom. léegi après ñu toog ba mu yàgg man tamit ma préparé ñibbi Thiès léegi ba ma ñëwee fii fekk yor na sama numéro mu woo mu ne damaa bëgg a récupérer sama doom ma ne ko doo ko jël bu doon góor la ma bakkoog yow wante doom bu jigéen ndayam ñu dem ci yoon dem fu ne mais man la ñu jox dëgg bi ma téye sama doom. xale bi ñaata at la am. instant bii nii am na 24 ans. léegi ñu dawal benn temps léegi sama copine boobu ma xamoon Ndar ki tax ma xam tubaab boobu mu ñëw Thiès daana ma yow xam nga ne boo nekkee fii xëyoo gontoo goroo yattoo demu defar sa carnet ci laa xam sax ne ni ko jigéen suy dugg ci ay milieu da ngay am carnet moo ko dox moo ko wax sama carte d'identité dama ko photocopie bi la yóbbu ak sama carte photo ñu dem defal ma carnet ma commencé di génn am ci nag loola ak loola Ndar mais ñemewuma woon jamono yu ñëw Thiès ndax fi la sama dëkk fii laa juddoo yaroo fi kon loolu damay yàq sama réputation nekk naa Ndar lu mat ay 4 ans ma fay génn après ma ne man comme sama papa dafa feebar naa ñibbi si Thiès après nag ci laa commencé ñëw Thiès di génn mais sama génn Thiès bari lu ëpp Tëngéej laa doon dem wala Mbuur de temps en temps may ñëw ci baar yi xam nga xamante gel yi ba am na benn gel boo xam ne Kaolack la dëkk décédé na dañ koo rey te xam nga góor di nga ñëw ci milieu ànd ak benn jigéen tey nga xam ni jigéen bi mën na la satisfaire mën na la def lu ne kon kooku rek ngay choisir. mais yow ba tey liggéey bi ngay liggéey nii sa waa kër xam nañ ko sa famille xam nañ ko. dund naa ci ba génn ci kenn xamu ko génn naa ci bàyyi naa génn. kenn xamu ko. ñaata client nga daan am. par jour mën naa am 7 wala 8 ba 10 sax ci man rek su ma sonnee rek arrêté. ñaata la ñuy fay. dinaa ci ànd ak góor benn ñu ànd benn yoon nga may ma 30 000 wala 25 000 waaw xam nga am na ñoo xam ne buñ leen mayee junni ñu dem mais man bokkuma ci loolu parce que dama ne jigéen kenn mënu koo fay dëggam de jigéen kenn amul njëgam kon jigéen dafa am valeur ci àdduna te yàlla dafa fonk jigéen kon man su ma demee bu wut sama carnet di jaay sama lii dinaa ko jaayee daal li nga xamante ni bii lu mënul ñàkk soo ma joxul 30 000 25 000 mooy las te bu dee fanaan dinaa am ay 60 000 wala 100
dama koy am. dangay am ay 100 000 francs. waaw ci benn guddi. wala 150. ay 7 personnes ngay jël par jour ku nekk 25 000 25 000. waaw des fois ñi 100 000 100 000. waaw kon yéen seen liggéey bi daa mën nañ ne c'est rentable. da ngeen ci am dara. waaw mais waaw ñu ngi ciy sant mais tamit di nga ànd ak góor mu waxaaleeg yow nar laa may lool tey jii mu may la 100 000 su ngeen àndee da lay kidnappé du la bàyyi xam nga li ma day bëgg guddi gi yëpp nga nekkal ko ci te du noonu de. gis nga jigéen su wax man boog su ma waxaalee góor fanaan soo ma doon may milliard ñaari gérer ngay gérer du ñett du ñeent boo ko ci yokkee nag yow yaa ko ci yokkal wante lu mu la mënti may ci àdduna ñaari yoon yi muy gérer ak yow bu ngeen àndee premièrement dina gérer ak yow ba guddi gi xaaj ba mu des lu dul nga ñibbi fajar war a jot ngeen àndaat pare nga sangu sol sa yére dem sa yoon. dëggam de jigéen kenn amul njëgam kon jigéen dafa am valeur ci àdduna te yàlla dafa fonk jigéen kon man su ma demee bu wut sama kaane di jaay sama lii dinaa ko jaayee daal li nga xamante ni bii lu mënul ñàkk soo ma joxul 30 000 25 000 mooy las te bu dee fanaan dinaa am ay 60 000 wala 100 dama koy am. dangay am ay 100 000 francs. waaw ci benn guddi. wala 150. ay 7 personnes ngay jël par jour ku nekk 25 000 25 000. waaw des fois ñi 100 000 100 000. waaw kon yéen seen liggéey bi daa mën nañ ne c'est rentable. da ngeen ci am dara. waaw mais waaw ñu ngi ciy sant mais tamit di nga ànd ak góor mu waxaaleeg yow nar laa may lool tey jii mu may la 100 000 su ngeen àndee da lay kidnappé du la bàyyi xam nga li ma day bëgg guddi gi yëpp nga nekkal ko ci te du noonu de. gis nga jigéen su wax man boog su ma waxaalee góor fanaan soo ma doon may milliard ñaari gérer ngay gérer du ñett du ñeent boo ko ci yokkee nag yow yaa ko ci yokkal wante lu mu la mënti may ci àdduna ñaari yoon yi muy gérer ak yow bu ngeen àndee premièrement dina gérer ak yow ba guddi gi xaaj ba mu des lu dul nga ñibbi fajar war a jot ngeen àndaat pare nga sangu sol sa yére dem sa yoon.